fekkee da ngay jàng ba daje maanaam kala jàngal di ànd ak moom ci waxtaan faw nga dugg waaye dañuy gisaat bi moo ko xam yaa ngi bu baax a baax di ànd ak moom ci ñu ko daan defee bis bu ne muy démb dafay incha allah noonu lay wax ànd ak moom muy thème boo xam ne dañuy wax ne bokk na ci li nga xam ne si wax di waxtaane la yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee jaamam yi bokk na ci li leen njëkk tofal muy pas-pas kon pas-pas moom sosu doomu aadama la ànd moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee aadama alayhi salaam da ko njëkk a def mooy da ko wax ne faaw mu am pas-pas bu am gëm-gëm loolu la ko topp ci yu anbiya yëpp ba ak si ñu ginnaaw bi mu tàmbalee ci Ibrahima ak si Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon jëndi pas-pas mën nga jàng ci doomu aadama dañuy wax ne nit mën na dund saa mu gëm dara ba tax ñu ne nit ki taxaw ne gëm na dara sax dañuy jàpp ne gëm na dara ndax jëndi benn da ngay gëm benn pas-pasu diine wala nga gëm benn xalaat kon mën na ñàkk pas-pas mën na ñàkk nit kon loolu moo tax waa Majmahul Xidma daayira bi tànn sëñ Ahmadou Samb mu nekk woon muy mudiru ndaam muy directeur école sëñ Moutala bi nekk ndaam doon jàmbaar la macha allah jàngee Tuubaa bi mu jàngee ba noppi nag ba li nga xam ne moom lay soxla jàng fii mu leen yóbbu ci ay jéegoom ca Égypte ngir mën koo mottali liggéey sëñ Tuubaa te loolu lépp nag dafa nekkoon ci sàmm Cheikh Mouhamadou Moutala ginnaaw ba mu bokk ci ñi nga xam ne dafa ànd Cheikh Mouhamadou Moutala ci tukkee yu bari yooyu nga xam ne tukki yooyu yëpp nag la koy waral mooy gën ñi yeesalaat wala yaatalaat diine ñaareel ci pas-pasu Sëriñ Tuubaa kon bokk na ci ñi nga xam ne bu Al-Azhar ak seen tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lay faral di joxe baaraam ñoom bokk na ci ginnaaw ba nag bi si ñu mën a nekkee mu defoon ko mu ñëw def mu nekk directeur wala jiite école si ak yenn naam nga xam ne balaa la yoo xam ne ñi mën a ñoo taxaw ci mbooloo di wax tey moom ñu bokk na ci nga xam ne jàpp nañu seen carrière kon ñoo ngi koy dalal bu baax a baax moo lay waxtaanal nag ci lu ñuy wax shariatu wal haqiqa mafhumul usul mooy sharia mooy lan buñ ci noppee ak lan mooy ay naka ay njëriñ yu lañ mën a am bu noppee waxtaan ci al haqiqa mooy li nga xam ne moom lañ mooy tasawuf wax ci ay dëgg-dëgg ak ay cosaan ay balluwaay xam naa li bañ a guddal incha allah dañ ko jox moom tàmm bi di la wax nag ahlan wa sahlan wa marhaban tafadal mas'uul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي أنزل عليه القرآن في هذا الشهر المبارك شهر رمضان المبارك وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وصحابته وتابعين لهديه وخدم إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bi waaye di leen ndokkeel ci barab bu tedd bi ñu dajeeti nga xam ne yàgg nañ fi daje te ngeen baaxoo di fi dajeeg mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo fi woote lii ci liggéeyal sëriñ bi rek di ndokkeel ñëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp tey jiital ci ndokkeel géegi nuyoo gi nag Cheikhna Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim mu taxaw ca bam ne coleet te ñu ànd ko moom di wax ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi leen di sant di ànd ak adduna bépp di leen sant ci seen taxawaay yu rafet yi ñuy def nga xam ne dañuy boole sonn di dundal ruu yi ak di daas xel yi waaye tamit di teral doomu aadama yi bu ñu wooree ba ngoon ci teraanga yoo xam ne yu yaatu yaatu la loolu nag bu ñu leen ci dee sant dañ ciy jiit la Sëriñ Aafiya al imam nga xam ne mooy jëwriñ ju mag yi nga xam ne moo ne ci kanam ànd ak mboolem bokk yeeg taalibe yeeg ñu bëgg baax ñëpp kon ñu ngi leen di sant ci loolu taxawaay bu rafet boobu xam ne jullit yëpp ngeen koy defal waaye yoon wépp ngeen koy defal nii Serigne Cheikh naa waxee rek
muy macha allah di ndaw loo xam ne ndaw lu bëggul xam-xam ñaan yàlla subhanahu wa taala gën ko dolli gën ko tawféexal mu bokk ci ñi nga xam ne di fàggute fi Sëriñ Murtala yi la jaar fii ci El Azhar Ndaam ba tey jii fii ak feneen ak fu bari mu fay mën a taxawe yi nga xam ne da koy taxawee tam mu am solo lool sëriñ bi amal solo lool yoon wi amal solo lool mbokki teel bi yëpp danañ dégg lu bari ni ko sëñ Cheikh na waxe ash-sharia wal xaqiqa muy ñaari baat yoo xam ne benn bi ñu bari xam nañ ko mu xaw a leer ci ñoom waaye beneen ci des mooy dikk nag di bëgg a aajowoo ak leeral mbokk yi tànnoon tomb bi nag di ñu ci waxtaan lool ñu bëgg a xamle rek ne al islaam mooy diine yàlla ji nga xam ne subhanahu wa taala moo ko tànn wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin diine ji laa tànn ku ci jaar ci yoonu mucc te da nga mucc waaye kooku fi bàyyi jaar feneen mucc di rek ngay dajeel mu wàcce ko jaarale ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jàngale ko xamle ko dund ko muy sunna bàyyi fi mbooloo moo xam ne lam doon wax ak di ko def ak di ko tasaare muy lislaam ci lañ nekk muy saxaaba yeeg taabiin yeeg salafu saalih ak ba fi ñu koy waxee di ci yéen kon bépp xam-xam wala bépp xalaat wala bépp yëg-yëg boo xam ne dellu na ci lislaam rek day mel ne mi ngi dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn mu nekk ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko muy hadis wala saaba yi dund ko wala yonent bi dundoon ko ba tax xam-xam yooyu mën di dox ba mën a agsi waaye lislaam li muy yaatu ak li muy rëy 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tënkoon ci ñetti ponk yoo xam ne moom la ko yàlla xamal mooy lu ñu war a gëm ak lu ñu war a jëf ak li ñuy jëf nan lañ ko war a jëfee muy al iman wal islaam wal ihsaan loola xam ngeen ne xadiis Seydina Umar ibn al-Xattaab bu siiw boobu nga xam ne moo ko solo woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis Yonent bi toog ak lu bari ci mbooloo mi benn jëmm bu jekki-jekki rek ñëw sol yére yu weex tàll moom ci boppam tamit doon ko góor yu lool yor jëmm ju rafet ñëw daal di ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sukk ay tànkam ay bëtiwoom teg ko ci bëtiwoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ko lan mooy lislaam iman lan mooy lislaam lan mooy ihsaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ca tontu barpe tontu ba àgg ci ne ko bis penc kañ lay ñëw mu xamal ko nag bis penc moom mbirum yàlla subhanahu wa taala tanewu ko ci waaye ñett yi nga xam ne moom mooy lislaam mooy diine rek mu di li ñu war a gëm mu ne ko lu ñu war a gëm muy al imaanu billahi wa malaikati wa kutubi rusuli muy juróom benn yëf yooyu nga xam ne moom la nit ko war a fas ci xolam mu ne ko loolu mooy gën mu ne ko waaw lislaam nag mooy lan mu ne ko lislaam moom mooy jëf yi boo xasee wax shahadu an laa ilaha illallah ñu ne jullee ngoog ñu ne woor a ngoog ñu ne asaka ngoog ñu ne aja ngoog mu ne ko loolu mooy lislaam mënta ñàkk kon boo gëmee yàlla gëm yonent yi gëm ya ca aju yépp lu doy rek nga ne gëm naa toog déedéet dañ naa la gëm nga ba noppi nga ne waaw ñu ne la yi nga war a jëf nag ngi nii aw turam nag mooy lislaam yu bari la nga gëm naa tàmbali di jëf yi nga war a jëf ñu ne la jëf yi daa am nu mu war a mel ndax yàlla bëggut ku defal kenn lenn di ko ca boole wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina hunafa jëf ji lum bari lum rëy lum mat balaa mën a mat fokk nga def ko ngir yàlla kese tax mooy al ihsaan loo tax ba mu koy lan mooy ihsaan mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ihsaan mooy nga jaamu yàlla ci ndigal yi mu lay jox te boo koy def mel ne yàlla nga lay sëppu sam xel dellu ci yàlla ne lii may def moom laa koy defal su jubee xam na ko bu mejjee xam na ko
kon nag kooku naa ko bàyyi xel bu baax a baax a baax mu ne kon lépp loo mën a gëm lépp loo mën a jëf te jëfe woo ko nii du la amale njariñ nam la war a amale njariñ loolu mooy al iman wal islam wal ihsan kon xadis Seydina Omar boobu bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy laaj yonent bi di ko leerale noonu leen lu nekk wax ko mooy nangam ba mu jóg dem yonent bi ne saaba yi xam ngeen kooku ñu ne ko déedéet mu ne kooku de Jibril la daa am lu ko fi indi woon nag ñëwul woon di laaj ngir xam waaye yéen la bëggoon ngeen xam seen diine ba tax muy laaj yooyu ma di ko tontu bu ko defee yéen ngeen xamee ci seen diine xadis boobu ëmb na kon ad diin te mooy al islam kon looloo tax alquran daal di ñëwaat gannaaw bi nag wàccee ne lislaam mat na sëkk al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina kon dara desatu ja gannaaw xadis boobu wala gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mat na loo ci gis rek loo gisaat lu mu mën di doon rek boo ko jeexee war nga ko faa gis boo ko fa gisul na xam ne li ci bokk muy bidaa waaye lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci diggante alquran ci diggante dundiinam woowu diggante xaddi lim daan wax ba mu jeex taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci fi lim fi war a nekk dellu ila rafiq al a'la dellu ci yàlla mi nga xam ne subhanahu wa taala moo ko wàcce woon te yebaloon ko te yónni woon ko doon ko liggéeyloo kon liggéeyam noppi na ku sab liggéey noppi nag ba sontu ba jeex da ngay dellu ci kële doon liggéeyloo ngir mu fay la mu delluwaat ila rafiqil a'la waaye bàyyi na liggéey bi di lislaam mat sëkk mu teg ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon gannaaw ñi nga xam ne ñoo gëmoon muy saaba yi mu fi bàyyi woon ñoom it ñu sonn ba nga xam ne moom la ñu war a def ñoom itam ba seen àpp jeexee ñu dem jëli seenu pay bàyyi fi ñeneenaat bàyyi fi ñeneen waaye ci diggante boobu rek ñoom sahaaba yi ak ñi ci toppaatoon xam ngeen ne bind xewru doon ci jamono bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yonent bi bind xewru woon mooy tasaaru doon alquran ci ay yëf lañ ko bindoon ci ay bant ak yax ak yu demee noonu ak liñ mokkal gannaaw bi nga xam ne sahaaba yi des nañ fi gannaaw bi sallallahu alayhi wasallam nag lañ def seen farlu bopp ba alquran ñu bind ko mu doon benn takk gannaaw bi ñu dem ba mu yàgg ci lañ def seen farlu bopp lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ daan wax ñu bind ko def ko ay takk ni mu doon dundee ñu def ko noonu muy sunna kon ci seenu farlu ak xam ne diine dañ ko war a sàmm ak yàlla subhanahu wa taala wax ne diine ji danaa ko sàmm te sàmm diine mooy sàmm alquran inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun kon ci la sàkke ñooñu sant ñooñu dooleel ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw ngir ñu mën a bind lépp loo xam ne bind ñu ko woon hadis daal di am leneen am yeneen am ñu àgg ci ne lii taxawu diine wala lii taxawu lislaam wala lii taxawu alquran kay ba tax ñu mën koo jàng duñ jaawale maaska yi duñ ci juum duñ ci nàngam loolu it dañ ko war a yittewoo kon mooy al alaat mooy jumtukaay yi nga xam ne ñoom ñoo lay dimbali ci nga ñu mën a sàmm alquran léegi naxu daal di am sarf am balaaga am maa ji doon yu bees yoo xam ne amul woon ci bi jamono yi sallallahu alayhi wa sallam nekkee même saxaaba yi sax amul woon waaye jamono dem na ba indi ko tamit te ñàkk te loolu it dañuy jàpp ne rek ci min warasati an nubuwya al ilmiya ci sallallahu alayhi wa sallam la jógee rek fa lañ ko tànqee am ñoo xam ne yitte woon nañ naxu ba def ci ay téere yoo xam ne danañ tax nga xàmmee maska gi fi ñu ko war a teg ci mujjug baat te muy lu am solo ndax day sàmm diine day sàmm lislaam day sàmm alquran karim ñooñu ñu tudd leen ay nuxaat ñii liggéey ci wàllu grammaire ñii ñu tudd leen ay balaagiyoon ñii liggéey ci wàllu balaaga ay tur tàmbalee am yoo xam ne bu njëkk ay jullit lañ daan xam lan ca daan xam xanaa saxaaba lañ daan wax waaye léegi am na yeneen tur yu bees yoo xam ne li ko waral mooy xam yu ñuy yëngu ak métier yu ñu féete woo moo tax ñu leen koy tudd ñenn ñi ñoom def seen gëstu yëpp ak seen xam-xam bépp jëlee ko ci wàllu fiq mooy attey lislaam attey li yàlla digle te ñu war koo def nan lañ koy defee nan lañ koy jubbantee bu ci njuum amee ñu tudd ko al fiq ñooñu it ñu dina yéen kon fare leen foofu ñu tudde leen al fuqaha
am na ñoo xam ne langue bi ak wax ji lañ moom lañuy sàmm moom lañu tuddee nu xaadi wala balaax yi wala yu demee noonu waaye yéen kon sàmm leen fiq am ñoo xam ne affaire pas-pas ak lépp di jëm ci loolu moo leen yitte loolu muy al aqida ñu tudd leen ulamaul kalaam wala mutakallimun waaye am ñeneen ñoo xam ne it nag gis nañ ne doomu aadama li ko yor mooy jàngal ko waaye nag yar muy defar jubbanti mënta ñàkk fokk ko nag am ñoo xam ne dañuy féetewoo foofu am ñoo xam ne dañoo jëgg nag ne noonu fi ñu bëgg a fas yéene féetewoo nag fas yéene sonn mooy fexe ba nit ki tàqalikoo bakkanam bànneexu bakkanam tàqalikoo yu koy galgal ci àdduna tàqalikoo yu bare bari ba bakkanam mën a nekk zakiya qad aflaha man zakkaha la alquran ki texe mooy ki nga xam ne fexe na ba bakkanam set wecc ki li leen di dimbali nag ci bakkan yi set ci ay taq-taq ak i nëx-nëx ñooñe tamit di mbooloo moo xam ne mënuñoo ñàkk ndax doomu aadama néewaana mu ñàkk sikk fokk am lu sikk su ne ci boppam soo xam ne dana ko bëgg a dimbali dindi te léeg-léeg dana néew doole ci dindil ko boppam mu wut ko ci dimbali am ñoo xam ne dañoo laxasaayu ne noonu fi ñu bëgg liggéeyee mooy dimbali ñu mel noonu ñaareel may bind ay leeral ak i atte ak i doxin yoo xam ne képp koo xam ne dangaa bëgg a defar sa sikkës bopp wala dangaa bëgg a doxin wu nga xam ne moom la saxaaba yi doon dox ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaw a yegg lool gaaw a am lu baax lool nga mën caa jaar ñooñu kon dañuy tuddee ahlu tasawuf ñu kon ñooy as-suufiya mooy góor yàlla yi suufiya ñoom ñoo jóg féetewoo lépp lu jëm ci jubbanti nit defar bakkan tàggat nit lu muy def mu fexe ba mu doon ngir yàlla rek tax jikko yu bon yi nga xam ne day mën a gaara nit yu bare mu fexe ba nit ki faxasu ci nga xam ne lu muy def rek dana doon lu sell kon bu jikko yu bon yëpp dañee nag boobaa lay daal di doog am solo ndaxte mboolem lu yàlla subhanahu wa taala digle ci jëf yi ñuy jëf mooy julli yaag koor gaag aj gaag natt asaka yëpp am na lu subhanahu wa taala dëxañ ca biir ne nit ki bu ko defee loolu la ci war a mën a fabi ci te jikko ji rafet rek lay doon nga tàmbalee ko ci koor gi subhanahu wa taala dane farataal naa ci yéen koor yéen ñi gëm yàlla ñu wuyu mu ne farataal naa ci yéen koor nag bu ngeen ko defee ni ma leen koy sante ak ni ngeen ko war a defee moom bu ngeen ci jógee da ngeen am li ñuy wax taqwa kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon mu mel ne taqwa gay séenoo am ci siyaam bu ko defee mutasawwif bi nag moom suuf yoon ñoom la ñuy xante woo mooy fexe ba bu may woor naa fexe ba li tax may woor ma am ko mooy taqwa loolu rek la ñuy teg seen bët moom la ñuy teg seen bëgg-bëgg kon seen liggéey bu jafe la ndax day liggéey boo xam ne ajuwul ci jëmmi doomu aadama yi jëfi doomu aadama waaye mi ngi aju ci xol jawaarix yi li ñuy jëf ci kaw dana mën naa wuuteeg la ci biir xol ñoom nag la ñuy wax dañoo war a fexe ba li jawaarix yi cër yi di def mu doon lu dëppoo li ci biir xol nga xam ne xol bi mooy moteur bi nga xam ne mooy daw bu dawee feeñ ci jikko ci cër yi différence du am seen diggante kon loolu tax seen liggéey ñoom mu tax sawifu ni ak seen dawru di doon dawru bu diis a diis boo xam ne ñu bare ci borom xam-xam yi ak nit yàlla yi ni nit yi borom xam-xam yi kon taxul woo ñu jëm fa waaw ñoom ñu fa jëm nag loolu tax seen masulier yi kon dégg nañ fi kuy liggéey wala kuy liggéey ci xadis ñu ne kooku muhaddis la kuy liggéey ci fiq ñu ne faqih la kuy liggéey ci tasaw mu ne suufi la kon da ay tur la yoo xam ne gannaaw bi la ñëw kon bul ne tasawuf kat wala suufi kat amuloon ci jamono yi sallallahu alayhi wasallam déedéet amoon na mbubb mi ko solal daa bokkut ak mbubb mi soloon booba al ihsaan mbubb mu ñuy wax il ihsaan la soloon bañ demee ba jëmi jamono mu war a sol meneen mbubb moo xam ne day dëppoog jamonoom dëppoog nit ña la doog a tudd tasawuf kon tasawuf moom mosu fee jóg ndaxte mooy al ihsaan te sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na kon tur yooyu loolu taxoon ñu di ko boo demee ci alquran it da nga gis ay nit ay jullit yoo xam ne am nañ lu ñu ràññi ko
wa saabiquuna al awwaluun min al muhaajiriin wal ansaar saabiquun ñi jiitu ay jullit lañ waaye subhaanahu wa taala tuddal na leen wutal leen aw tur foofu ne ñi jiitu woon ñi des ci yoon yàlla mu ne ashuhadaa ñi nga xam ne dañoo sahid ñi nga xam ne yàlla daa def subhaanahu wa taala ñor leen ñu fonk ñu sonn ci jaamu yàlla lool ba noppi woyof mu tudd leen almuxbitiin wala siddiqiin ba tey fële yëpp ay tur la wala ak i dàkkental yu rot ci alquran yoo xam ne amoon na ci jéem yi sallallahu alayhi wasallam loolee day tegtale ne rek ne gannaaw bi loo gisaat mu di aw tur xamal ne jëmm jaa ngi woon ci biir alquran jëmm jaa ngi woon ci biir sunna jëmm jaa ngi woon ci jamono yi sallallahu alayhi wasallam waaye nag tur bu bees la amaat boo xam ne xëy na bokkut ak wañ ko xamee wala amu woon kon mujaahadatu nafs muy jihaad ak bakkan ak yar nit ki ak defar nit ki lu jafe-jafe la sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne ba jógee ca xeex ba daa waxoon ne jóge nañ ci jihaad ju mag ji ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji jihaad ju mag ji mooy jihaadu nafs kenn ku ne yaa koy defal sa bopp ak say pexe tey du jeex mukk jihaad jële moom jeex na waaye jihaad yi nga xam ne du jeex mukk te kenn ku nekk yaa ko war a jël engagement sa bopp mooy jihaad ak sa bakkan kon day mel ne foofu la ñuy accès ci koo xam ne nag nee na cëpp ci géew bi muy at tasawuf ñu siiw ñu xam ko ci jamono ñenn ñi naan bokku ci islaam ñenn ñi di ci wax te ndeketi woote mooy jawharul islaam mooy dëgg lislaam ndax li ngay jëf li nga gëm te di ko jëf nga jëf ko te yàlla kese tax loolu rek la yàlla subhaanahu wa taala mooy ixlaas ndeke woote loolu tasawuf moo nu koy xamal kon nit yàlla yi nga xam ne yàlla baaxoon leen ñuy xeñtu loolu moom lañ tuddee ay mutasawwifin xam ngeen ne ki njëkk a sonn ci loolu tàmbali koo taxdiid ak di ca wax ak di ca waare benn nit yàlla bu mag bu ñuy wax Sunuunul Masri bu siiw la nga xam ne mi ngi fi woon ci alxarne al-thalith al-hijri dafa nekkoon moom it yàlla atte woon na dongo imaam Malik la woon radiyallahu taala anhu Sunuunul Masri moom moo jiitu ci njëkk di tàmbale ci théoriser tasawuf ak di ko leeral ak di ko jàngale ak di ko doxe gannaaw bi nag ña ca topp ba imaamul Junayd di ñëw ba ni yegsee ci imaamul Ghazali nga xam ne ñoo ñu siiw lañ ndax dégg ngeen ni ko ni leen sëriñ bi cité ci bare ñoo ñëpp doog a ñëw moom it ci alxarn rabi thalith al-hijri jëm rabi al-hijri la fi ne woon moom imaamul Junayd ñooñu ñëpp doon ñoo xam ne nag ñooy kàngam yi nga xam ne ñoo tàmbali woon nag di jéem a leeral tasawuf mooy lan Zaruq imaam Zaruq moom it ci mag ñooñi la mooy wax moo ne tasawuf day nit ñi xamlee nañ ko nu ne ulama ul tasawuf xamlee nañ ko nu ne taarif nañ ko wet gu ne ci anam gu ne kenn ku nekk na nga ko gisee ak kenn ku ne na nga ko dunde ndaxte moom li ëpp ci tasawuf ay yëg-yëg la ay mawaajid la doon ak adwaaq bu ko defee kenn ku ne nag zawq ba ak xaal ba nga toll léeg-léeg booy taarif tasawuf noonu nga koy taarif loolu tax taarifaat tasawuf xamle gi ni ñu ko définir def baree bari ba wax nañ ne ëpp na alfayda da ngeen sëñ bi di ko wax ci masaalik ne ëpp na junni yëpp waaye nag boo leen tënkoon ba tënk leen ñi ngi daje ci benn tomb rek mooy sidqu tawajjuh ila allahi taala at tasawufu sidqu tawajjuh ila allahi taala mooy nit ki jëm ci yàlla te dëggu ci jëm ci yàlla xam ne ci yàlla la nit ki di delluwaat mu fay ko la mu ko war a fay ngërëmam it la war a sàkku ci lépp léegi nag nan lañ dëggoo ci loolu ñun ñëpp maase nañ ci taarifaat loolu tasawuf daal mënta weesu lu dul sidqu tawajjuh ila allahi subhanahu wa taala loolu tax taarifaat yi ñu ko taarif bari lool ñenn ñi xam nga boo dee ci masaalik ni ko sëñ baax ñenn ñi dañ naan saf la dellu ak safu li muy firi mooy ab rang ak sàppe ñu ne li tax ñu delloo baat foofu mooy ñi ne ci tasawuf
mooy mbooloo moo xam ne ñooy sàkk si njëkk ci kanam yàlla njëkk ci kanam yàlla ci lan ci seen yitte ju kawe njëkk ci kanam yàlla ci lan ak ci bëgg yàlla subhanahu wa taala seen yitte kawe na ba tax na ñoom ñooy sàkk si njëkk a taxaw ci kanam yàlla subhanahu wa taala sëriñ bi ne am na ñoo xam dañ ne foofu la baat bi dellu muy as-saf ñenn ñi ne ci jamono yi sallallahu alayhi wasallam am na mbooloo moo xam ne dañoo newoon ci masjidu nabawi ñoom nekk fa rek ndeysaan i'tikaaf foofu daanaka tëju foofu di jàng ak a jaamu yàlla rek lañ fa nekk woon ab ruq noonu ñu ne ñii day ku leen romb ne ñii ñooy ñan ñu ne ñii di ñooy ahlu suufa ñooy waa ruq si mu ne am na ñoo xam ne dañ ne mutasawwifoon yi dañoo nuróog ñooñi aw doxin moo tax kon baatu tasawuf jóge foofu ñenn ñi ne sifa la jóge sifa mooy safatul xalq melokaan nañ melokaan yoo xam ne moo tax ñu doon tànnee fi nit ñi moo tax ñu ne at tasawuf ci ñu mujj am koo xam ne dane tasawuf daa jël baatu tasawuf di ko xar ko muy taa ak saad ak waaw ak faa mu ne taa gi daal mën naa ci dégg ne tawba mutasawwif fokk mu dëkke tuub te dëgg la ndax de ak tawba mooy awalu marhamin marahili tasawuf mooy tuub mu ne taa gi daal man dégg naa ci ne daal day tegtale ne tasawuf daal mooy tuub ñu ne ko saad gi nag mu ne saad gi mooy as-safa boo saxee ci tuub ba mu yàgg da ngay sell sa xol day sell say bakkaar set ñu ne ko waaw gi nag mu ne waaw gi mooy alwilaaya wilaaya mooy féetewoo yàlla inna waliya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin boo féetewoo yàlla yàlla féetewoo la mooy waliyu ko feneen wax ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wa la hum yahzanun alladina amanu wa kanu yattaqun fa lañ féetewoo yàlla ñëw wëlbatiku moom itam yatawalla amrahum wa yatawalla umurahum kon nee na boo saxee ci taw bu yàggee ba yàgg sa xol day set nga set ci bàkkaar set ci lépp loolu boo ko defee nag lii ñëw mooy alwilaaya ñi di ko wax alwali mu ne ko faagi nag mooy faagi booy alfanaau fillah mooy da ngay dem ba yàlla rek lay ñor yàlla rek moo lay ñor amatul leneen lu lay ñor amatul leneen lu lay saf am na koo xam ne noonu la ko tase muy am solo waaye lii am solo ba am solo mooy daal ni ko sëriñ bi wax ne taarifaat yi ñu ci wax bari na lool benn waykat di wax ne tanazaa annaasu fi suufi waxtalafu wa dannahu albaadu mushtaqan min assuufi wa lastu amnaxu haada al isma gayra fatan safaafa suufi xatta summiya suufi benn waykat moo wax loolu ne nit ñi daal seen wuute bari na ci tasawuf waaye man daal li ma gis te gis ko mooy képp koo xam ne xolam set na mën nañ koo tudde suufi ki xolam set tamit mooy ki nga xam ne day doon soppe bi yàlla kon moom noonu la ko taarifee kon taarifaat yi yëpp day tegtale rek am solo bu tasawuf am solo nga xam ne mooy jawharul islam mooy lépp kon moom noonu ñu ko waxe kon mi ngi jóge ci hadis boobu rek kon dañuy daal di ne comme ni hadis jóge ci ni sunna jóge ci sallallahu alayhi wasallam alquran tamit jóge ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tas noonu rek la demee tasawuf tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge te li ko waraloon te waral ko mooy jamono yooyu xam ngeen ne jamono dem na ba soppi ko yonent bi dem na saxaaba yi dem na ci taabiin yi dem na adduna tàmbali naa jaxasoo adduna tàmbali naa laal ñi nga xam ne mooy jullit yi kenn ku ne soxla lu la delloo ci yàlla Ibnu Xaldun loolu lay wax dane tasawuf li ko jur mooy situation yi amoon nga xam ne ci jamono yooyu adduna dafa tàmbali woon di soppi lu bari ci jullit yi ba seeni doxin yañ waroon a dox ci yàlla doxeetuñ ko loolu moo ko jur nee na nag ci alxarn athani alhijri la xalaat boobu ak yëg-yëg yu tàmbalee feeñ nit ñëpp daal di koy kon génnul alkitab wa sunna génnul jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ñu bëgg a xam ba xam nag moom li fiq di baaxoo naan lii farata la ak lii luñ sopp la ak lii nangam la ban àtte la war a am kon ginnaaw nii la demee
ñu ne fardu ayni la ama tasawuf fardu ayni la del Ghazali la sëriñ bi wax li dooni may fardu ayni la ndax li tax nit ki day am yu mu bëgg a dindi ci boppam ci ay sikk yoo xam ne fokk mu war a dañ ngir mu mën a doon jullit dëgg te ki ko ci mën a dimbali mooy tasawuf ki ko ci mën a dimbali mooy tasawuf ndax ku dul anbiyaa yi ak mursalin ñàkk sikk ndax ñoom maasumin lañ al anbiyaa wal mursalin dañ yàlla dañ defe ne isma léegi isma boobu nag ku ko amul fokk rek da nga aajowoo tasawuf ndax yenn naan yi nga xam ne mooy nekk ci yow ci ay sikk ak jikko yu baaxut moo mën a dañ kon loolu tax imaam al-Ghazali radiyallahu taala anhu sëriñ bi nee na imaam al-Ghazali nee na al tasawufu fardu ayn mënta ñàkk ndax kenn ku nekk am na loo xam ne sikk su ne ci yow wala jikko ju baaxut ne ci yow joo bëgg a dindi tëkk li ci dimbali mooy ki jox tasawuf loolu tax imaam Junayd ne nun de buñ xamoon ci ron asamaan si xam-xam bu gën a tedd xam-xam bii nu nekk ànd jeeg suñu taalibe yi muy tasawuf kon danañ ko fi ne ñukk tawuti ko waaye xamuñu xam-xam bu gën a tedd ci xam-xamu tasawuf imaam Junayd di waxe woon loolu imaam Zaruxi moom it ne moom daal gis na ne tasawuf moom ni mu ko mën a misaale rek mooy ruug diine xam nga ni jëmm buñ ko dee wax ruu la ak yaramu kese du am solo ruug kese it mënta dem te wàcc ci yaram mu ne daal ak tasawuf mooy ruuxul islaam mooy ruuxul islaam boo yoree jëmm nag te jëmm ji amut wuru du la amal njëriñ boo yoroon appareil te appareil bi amut batterie amut piche amut réseau amut nangam du la am ak xott rek la du la jëriñ dara kon fokk da ngay am appareil muy jëmm ji mu am ruu gi muy réseau beeg batterie beeg tonalité beeg yooyu yëpp nga doog a mën a am ne am na appareil doomu aadama it noonu la def waaw du xottu yaram bi rek gis ngeen ko moom min at-turaabi ila at-turaab amut solo waaye li am solo mooy ruu gi kon nag ruu ak yaram bi mënuñu tàqali ko kon imaam Zaruq moom noonu la ko gis dane gis na ne daal at-tasawuf mooy ruuxul islaam mooy ruuxul diin kon mënut ñàkk kon mu ne su ko bañ a yittewoo te sallallahu alayhi wa sallam Jibril ba mu ñëwee indil ko iman moomee ak islam moomee al ihsaan gis ngeen ne mu ko firee te mooy at-tasawuf kon lu am solo nga noonu boo delloo ci alquran foo gis muy woote ci ixlaas foo gis muy woote ci zuhdu foo gis muy woote ci deme noonu xamal ne tasawuf lay jinji foofu waxu nañu aaya bi sànq ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisiina yàlla dañoo digal ñu jaamu ko waaye jaamu gi nañ ko teg ci sellal ko def ko rek moom rek tax moom yàlla subhanahu wa taala mooy tax mu amal la njëriñ wax ne it ne yàlla tere na leen yu ban yi qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan lépp lu bon yàlla tere na ko yu bon yi nag da cee am yoo xam ne yu fees la ne ci bitti am yoo xam ne ci biir lay nekk doo ca mën a teg sa baaraam lu mel ne rey nit lu fees la lu mel ne naan lu fees la lu mel ne njaalo lu fees la yooyu mooy yu yàlla tere tam nekk zaahir nga xam ne loolu sharia moo koy àtte waaye am na yeneen yu des nag ci biir waaw lu mel ne xasadu muy kañaan lu mel ne xeq de bañ nit ki waaw lu mel ne rëy lu mel ne naw sa jëf yooyu ay jëf lañ yoo xam ne ay jikko lañ yoo xam ne ay ñaawteef lañ yoo xam ne fawaahish baatina yu nëbb la yoo xam ne ci xol lay nekk bi kon bi yàlla ñëwee nag ne tere naa yu fes yi tere naa yu nëbb yi mu soy fo ne ni ñëpp ne daal yu nëbb yi mooy jikko yooyu nga xam ne mënta ñàkk ndax yàlla kat subhaanahu wa taala bi mu yónnee yonent bi it tëggewu ko lenn tëggewu ko mën a julli tëggewu ko mën a woor tëggewu waaye li mu ko taggee mooy jikko yu rafet góorgóorlu bu mu góorgóorlu ci jikko yu rafet ba àgg fi xam ne kenn àgg loolu wa innaka la ala xuluqin aziim te yooyu ñuy wax yëpp moo dàqonteeg jikko yu rafet yi kon alquran feese naag yooyu del kon lépp loo xam ne jikko yooyu da cee dugg jëf yi lu mu bari mën na ko yàq
ci sunna tamit bi jar ci sunna sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ne moom itam fedd leen lu mel noonu wax ne yàlla subhanahu wa taala du nangu jëfi jaam ji lu dul loo xam ne da koo jëf tam sell inna allaha taala la yaqbalu min al amali illa ma kaana lahu xaalisan wabtugiya bihi wajha liñ ko jëfal moom yàlla kese te raxuñu ci kenn raxuñu ci leen nee na loolu lay nangu waaye lu dul loolu yàlla subhanahu wa taala du jaam soxla mu wax ci beneen hadiis tamit ne léeg-léeg day nit mën a jaare ci am jikko yu rafet ba àgg foo xam ne kii nga xam ne dafa sàggane woon jikko yu rafet te góorgóorlu ci yi nga xam ne mooy digle yi ci kaw koor geeg julli yeeg yu demee noonu mu sonn ci lool waaye nag sàggane ni jikko yu rafet ndax am na ay yëf yoo xam ne dugg na ko nee na kooku fi mu mën a àgg ci jikkoom ji rafet ñëlee nga xam ne dañoo sàggane jikko ji rafet te tërkiis ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yu kaw yi rek nee na kële moo ëpp doole fopp moo ko ëpp loo tax man inna rajula la yablugh bi xusni alxuluqi darajata as-saa'imi al-qaa'im ndax jikko ji rafet a toll noonu ak hadiis yu bare yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam naan laa taxaasadu wala tanaajashu waaw wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabii'u ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibaadallahi ixwaana muy hadiis bu gudd yonent bi di ci wax ne yéeneente leen lu baax bu kenn soxale moroomam bu kenn bañanteeg moroomam bu leen fañante lu nit yitte woo mu xam ne yitteem la ba teg ca loxoom bul ko jëf bu ko jéem a def muy sa yitte lu nit yitte woo ba am ko teg ca loxoom di ko wut wala mu am ko ba noppi bul ñëw yow it di ca teg sa loxo ngir jël ko ci moom wala yabii'u ba'dukum ala ba'din waaye nekk leen daal mel ni ñoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay ndax jullit kat jullit rek mooy bokkam du ko toraxal du ko tooñ du ko xeeb du ko sàggane daal di yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee yooyu ba noppi nag wëlbati ku ne attaqwa haahuna attaqwa haahuna fii la ragal yàlla nekk ci dënn bi mooy xol kon day wane ni jikko yooyu nga xam ne gënut du ne ci tànk du ne ci bopp waaye ci xol lay nekk sallallahu alayhi wa sallam ashara 3 maratin ila sadri ila qalbi fa yaqulu haahuna taqwa haahuna taqwa kon loolu la muy tegtale ne ay jikkoo ngoogu yoo xam ne taxaw ci mu dañ jullit bu nekk war na koo def muy yitteem te li ko mën a may mooy mu jéem a xeñtu ak tënku ak gëstu loolu ñuy wax tasawuf ndax moo ko ci wa ajmaa al ulama ala anna hadihi al afat xalbi min al kabair mboolem borom xam-xam yi tamit ñëpp d'accord nañ ci ne yooyu ñu tudd yëpp ay kabira lañ jikko la yoo xam ne bàkkaar yu mag la yoo xam ne nit ki daa war a fexe tàqali ko moom daa war a fexe sorenteeg moom bu tàqali ko moom rek yeneen ñi nga xam ne mooy safaan bi yi nga xam ne mooy yu baax yi mooy daal di ñëw message looloo tax Muhyiddin Ibn al-Arabi di wax ne moom tasawuf daa jàpp ne mooy jikko ju baax at tasawufu xuluqun fa man zaada alayka fi tasawufi fi lxuluqi faqad zaada alayka fi tasawuf mu ne tasawuf daal Ibn Arabi nee na moom daa jàpp ne mooy jikko képp koo xam ne moo la gën a rafet jikko moo la gën a dëggu ci tasawuf wala moo la gën a sàmmanteeg tasawuf kon jikko yaa ngoo kon daal ci tënk ci loolu mën nañoo wax ne tasawuf lu ñuy gëm la waaye jikko la ji ñuy doxe waaye jihaad ak sa bakkan la waaye di dox di tasaare lu baax foo mën a jëm la wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar kon aqida wa xuluq wa jihaad wa da'wa ñetti fondement yi mu am tamit wax nañ ko sànq mooy al iman wal islam wal ihsan
li ko tax a jógit mooy nit ki na tàqalikoog mboolem jikko yu bon yi. bu tàqalikoog jikko yu baaxut yi la cay tegu mooy mu taqoog jikko yu baax yi ñaar yooyu rek nag bu loolu amee ba loolu am nag yàlla subhaanahu wa taala da koy daal di def ab xejjam mu doon koo xam ne xolam day leer xikam mën a génn ci moom yu bare bari mën a génn ci moom loolu la mu soy fa ni di wax ci seen ñetti baat yooyu at tajliya at taxliya wa taxliya wa tajliya ñetti baat la yoo xam ne mën nga ne mooy tasawuf taxliya mooy dañuy jihaad ak sa bopp da ngay jihaad ak sa bopp ànd ak sa sëriñ mu di la faxasle mboolem jikko yu bon yi ba mu jeex bu jikko yu bon yi jeexee rek la cay topp mooy jikko yu rafet yi ngay daal di takkaayoo boo takkaayoo jikko yu rafet yi nga xam ne asbaxta qariban min allahi subhanahu wa taala sa dara laaleetu daray keneen ku dul yàlla boobaa nag yàlla subhanahu wa taala di def mboolem jikko yu baax yi ak melokaan yu baax yi di feeñ ci yow ba tax xikam yi di ñëw nga mën a wax loo xam ne xikma la koo dégg xam ne lii du luñ yër ci téere wala lu mu jàng wala lu mu doon waaye lu ko yàlla xamal loolu te ilhamaat yi ñëw asrar al ilmu laduni yi ñëw yooyu yëpp foofu lay mën a jóge waaye nag li koy jiitu te jiitu ko mooy ndab balañ caa mën a def lu sell lu baax dañ koy raxas ba mu set yàlla subhanahu wa taala du jël ay sekkareem ak i xam-xam yu am solo yooyu nga xam ne ci gaa yu baax la ko daa def di ko def ci ndab lu setut moo tax taxliya mooy jiitu boobaa taxliya ñëw boobaa tajliya daal di ñëw te moo di yàlla subhanahu wa taala baaxale yu lay baaxale mooy infijaaru yanaabi xikmati fi l qalb bu ko defee bu àggee foofu nag yàlla rek a koy ñor lépp lu muy def it yàlla rek la ciy séet ci kaw nag taxoo ga mi taxoog alquran taxoo ga mi taxoog sunna taxoo ga mi taxoo lu baax ndax rawante bi mi ngi ci nawaafilul xayr ndool la ni waaye yi nu yàlla gàcc nga xam ne moom amoo ci budd sañoo ko bañ a def muy furuudul ayn loolu rawante niw ci li ma lay rawe kay mooy julli naa sama farata ba noppi nag yeneen yama ciy teg ci julli yoo xam ne maa ko cay def min baabi maqaamil ihsaan def li la war ba noppi tegaat ci yeneen loo xam ne teguñu lu ko waaye nag ci biir liñ la teg la dafay loolu du doon ko bidda waaw waaye nag bu fekkoon ne liñ la tefloo da nga koo def ba noppi nag defaat ci seneen sa yëfi bopp yoo xam ne jógewut ci liñ la def loo loolu bidda lay doon ab sos lay doon te du baax waaye liñ la def loo mu nga koo def ba noppi nag jëlaat ci leneen loo xam ne ci nga koy defaat da nga ko ciy dolli te teguñu loolu mooy nawaafilul xayr foofu la rawante bi nekk kon gaa yi baax yi fi ñu rawante mooy nawaafilul xayr tam nawaafilul xayr xam ngeen ne xel ne bakkan moom la mu gën a yomb rek lay gën a bëgg kon kooku mu jaahadu nafs lay laaj moo tax bu ñu demee ci kutubu tasawuf yu bëree bëri nag dañuy gis ci seen téere yi léeg-léeg ñu tudd kalimatu sharia léeg-léeg ñu tudd kalimatu xaqiqa léeg-léeg ñu wax fi sharia léeg-léeg ñu wax fi xaqiqa am ñoo xam ne danaan diw nitu xaqiqa la am ñenn ñoo wax naa diw nitu sharia la kon nag daa mel ne xam naa ne foofu la dañuy accès ci jéem a leeral nag baat yooyu nga xam ne yu siiw la te déggin yi ko nit ñi déggee léeg-léeg xañ na mën naa doon noonu wala xañ na mën naa bañ a doon noonu waaye lépp rek bu ñu delluwaatee ci mbindi gaa yu baax yi ak ni ñu ko dundee ni ñu ko leeral dana leer ci noonu loolu bu ko defee bu ñu ci jógee nag loolu ab tame lay doon boo xam ne mën nga koo yor yow loo gis wala lu ñuy wax ci sharia wala lu ñuy wax ci xaqiqa nga yor sa tame ko ca waaw bu jàllee nga xam ne loolu nangu na waaye boo ko ci tamee jëllut nga xam ne loolu da nga ko war a sànni ji ci sën ba te loolu xam ne du tasawuf du xaqiqa du sharia kon tasawuf noonu ñu ko waxee mooy dëgg-dëgg lislaam kon baatu sharia bu ñu ko waxee ci tasawuf wala bu ñu waxee ci lislaam mooy lislaam dafa am ay atte am ay ndigle am ay tere yoo xam ne danga caa mën a teg sa baaraam ne bii ak bii ak bii ak bii mooy faratee jëmm yëpp ak yi demee noonu loolu lañ faral di baaxoo xam
ci sharia muy jullee woor ak natt asaka ak def yu baax yooyu loolu ñaari moom lañ gën a xam ci sharia lépp lu ci aju rek mooy ahkaam yi nga xam ne yàlla dañu ko togg nenu nañ ko def waaye nag mu aju ci lu ñëpp di mën a teg seen bët loolu mooy sharia waaye loola buñ ko waxee noonu kon lii ëpp ci nit ñi fiq lañ koy wax loo tax sharia léeg-léeg mu firi fiq léeg-léeg mu firi fiq waaye jëf yi nit ki war a def xam ngeen ne jëf yu biir la ak yu bitti jëf yu bitti mooy loolu am na jëf yu biir ñu ne jëf yu biir yi kon moom la ñuy tudde tasawuf wala ñuy tudde ko xaqiiqa mooy tasawuf wala xaqiiqa ndax leen lu ci nekk ab xaaj la ci diine day mel ne da nga ko ne tàcc ci digg bi diine moom lenn rek la al islaamu lenn rek la boo ko xaajee ci digg bi nag yii amal zahira lañ yii amal batina te leen lu nekk yàlla du la ko def loolu jëf ju ci nekk nag wala jikko ji ahkaam yu ci nekk nag wala ndigal yu ci nekk nag am ku ñëw di la ko àtteel ak di la ko tenq di la ko leeral ak di la ko xamal ñu ne al ahkaam al zahira bi feeñ moom na fiq ñëw di ko àtte ak lépp lu ci àtte ñu ne baatina nag ñu ne kon na ko tasawuf di ñëw di àtte ak di ko leeral ak di ko jàngale waaye ñoom ñëpp gis ngeen ci jenn jëmm ji la muy al islam kon firiwul ne xaqiqa day ne fee sharia ne fee dana gën a leer ci biir wax ji ndax xam ngeen ne taklif mu di togg jëf yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko aj ci xol la ko yàlla aj waaye aju ko ci cër ndax bu ko ajoon ci cër nit gone dana am juróom-ñaari at wala juróomi at cëram yépp mat kon yi naa ko kon da ngaa war a woor force da ngaa war a julli force la te fekk booba taklif guñ ndax kon taklif ajuwul kon ci ay jawaarix waaye ci xol la ko yàlla teg bu doonee ba doon mag mu kàllaf ñu ne waaw loolu xol a koy firndeel am xelam ne fi waaw xol a koy firndeel kon manaatu taklif huwa al qalb wa laysa al jawaarix kon fooro lépp lu xam ne xol am na ca yoon am solo loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xol mooy lépp ci doomu aadama am na morso wu ne ci moom bu baaxee lépp baax waaye bu jógut dara du baax daal ne ma loolu mooy xol yàlla subhanahu wa taala gis ngeen bi muy tàgg ñi nga xam ne ñoom ñu la seen mbir baax ëllëg it dane ñi seen mbir baax ëllëg daal mooy ñi nga xam ne bañ delloo ci yàlla subhanahu wa taala seen xol set na wecc yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim أهلا بالبعثة المصرية هنيئا لكم في هذا الرحاب الطاهر بجوار خديم رسول الله وصحابته وأحبائه أهلا وسهلا فهؤلاء هم المبعوثين من الأثر الذين كانوا مع الشيخ محمود مرتضى لأكثر من 40 سنة وهم ينزلون على هذه البقعة المباركة ويساهمون فيما فيه الرشد والهدى والتقى والرشاد لأهل هذا البلد فشكرا لكم أهلا وسهلا بكم شرفتمونا إن شاء الله kon taklif manaat taklif mooy xol kon xol noonu la amee doole kon lépp loo xam ne xol a koy liggéey wala am na relation xol rek daa mat a fonk lool ji jóor nañ sànq ne mboolem jaam yàlla yi nga xam ne moom yàlla digle subhanahu wa taala am na lum teg ca mujj gëne loolaa mu mel ne loolaa tax mu digle ko koor taqwa bu dee aj jikko ju rafet bu dee azaka ba tey génni ci nay ak bëgg gi ak yu demee noonu moo tax loo tax mu ne bu dee julli mboolem lu ñaaw ak lu bon ak yu demee noonu inna salata tanha anil fahshaai wal munkari wala dikrullahi akbar wala ya'lamu ma tasna'un looloo tax jullee jóg kon mu ne nga ne ko zaka mu ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha tazkiyatu nafs moo ko tax a jóg at-taharatu qalb nga ne ko aj mu ne laa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fi lxaj jikko ju rafet nga fa war a yóbbaale moom nga fa war a jële boo del see itam tëyee ko dund ak moom kon mbooleem farata yooyu yàlla subhaanahu wa taala farataal jikko mooy daanu ji ci mujj gëne la nga ca war a tànq muy jikko ju rafet
kon yi yàlla digle am na ci yu feeñ am na ci yu nëbb yi feeñ loolu la sharia ñëw di ko leeral ak di ko traité ak di ko sàmm yi nëbb nag moom la tasawuf ñëw di ko leeral moom it ak di ko traité ak di ko sàmm te moom lañ gën a xam ci tur boobu ñuy wax al xaqiqa nga xam ne lépp jëmm ji la jëmmi doomu aadama xam ngeen ne bu taxawee ni ci sa kanam man nga koo melal ne daa am taxawaay daa góoréyu daa def nii daa def nii daa def ne lépp ci kaw waaye nag bu melee noonu ba noppi nag nekkee am na yu ne mugg ak moom ci biir day jël yi fi jàmbur dafa nay dafa rëy dafa bëgge dafa nangam yooyu mënoo koo xam te moona ci moom la nekk ci jënn jëmm ji rek la nekk kon les zahira lii di baatin kon sharia yomb naa dégg ci wet googu bu ko defee aqidata xaqiqa tamit dooga mën a yomb kon dañuy gis ne kon xaqiqa ak sharia mel ni mbir la mi ngi mel ni ab seetu benn côté bi nekk wet gi côté bi nekk lépp benn seetu bi la rek jenn jëmm la waaye nag daa ñaari wacc bu nekk mënu koo ñaar kon duñ tàqalikoo ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo danañ indi misaal insha allah taala ca kanam ndax mu gën a leer kon loolu tax am kuy wax ne sharia daa uslub min asalibi sulubil xuluqi sharia daa mën nañu koo tudde aw doxiin woo xam ne day mënta ñàkk ba noppi day ànd ak jikko ji rafet kon xam nga xaqiiqa dugg na ci biir nga teg ko ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci farata yi nga xam ne moom la yàlla gàcc ci yow nga di ko def ba dolli ca ay ndollal muy nawaafil xayr yooyu ngir nga def ko te yaakaar ne yël ëllëg yàlla subhanahu wa taala dana la ci fay yaakaar ci itam gën a jege yàlla subhanahu wa taala kon day mel ne kon sharia mënta ñàkk ci biiram xaqiiqa te mooy tasawuf nga di ko xaqiiqa nag moom ginnaaw moom moo gën a jafee xam te moo gën a indi coow li nu ko mutasawwifin yi daan tudde ñoom ñu ne daal mutasawwifin dañ daan wax ne xaqiiqa mooy al maana al baatin mooy li nëbb nga xam ne atte yu nëbb moo koy atte te day aji ci xol ak biir nit ki loolu lañ koy tudde hiya al maana al baatin al mustatir wara al sharia sharia ngi nii waaye sharia ko ëmb waaye nag ay yu nëbb la yoo xam ne da ngay yëkkati sharia doo ko mën a gis sharia da koo muur da nga koy yëkkati doo ko mën a gis mu doon ay màndarga yoo xam ne nee na li ëpp ci xol la gën a aju waaye aju ci cër nee na xaqiiqa moomu tamit dox ko ak xam ko ak bàyyi ko xel mooy tax yàlla subhanahu wa taala di jël ay secret di ko def ci doomu aadama nee na mooy tax tamit yàlla subhanahu wa taala seetal jaam bi ba boole ko ci xejjal yi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu taala anhu mooy wax ji nee na kullu xaqiqatin laa tashhadu laha sharia fa hiya zandaqa tir ila alxaqi bi janaaxay alkitaabi wa sunna udxul alayhi wa yaduka fi yadi rasuli sallallahu alayhi wa sallam hada alkalaam kalaamu alimam Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani képp koo xam ne danaan xaqiiqa lay dund ba noppi bëgg a sànni fële sharia nee ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na kooku sindiq la mooy li ne ci li muy wane ci kaw bokkut ak li ne ci biir naafiq nee na kooku ay jëfam yàlla subhanahu wa taala jëfi naafiq la ko jàpp ndaxte mënoo ne damay dund xaqiiqa te dundoo sharia mënoo ne li yàlla subhanahu wa taala bëgg ci xaaj mooy nga am fa jikko yu rafet mel nii ma ne kon ñaa fexe ba am jikko yu rafet rek te bañ a aji kon aji amul solo ci man ñu ne la julli day tax kat fahsha yi jikko yu ñaaw yi ak jëf yu bon yi day tax nga tàqali ko moom loolu alquran wax ci mujj aaya bi
nga ne man mën na maa fexe ba tàqali ko yooyu te duma julli ñu ne la as-siyaam nga ne mën na maa fexe ba ak ci taqwa te duma woor yu mel noonu loolu mooy sànni fële sharia te yaakaar ne mën ngaa dund xaqiqa Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na loolu mënta ne kooku koo def zindiq lañ lay jàpp da ngay boole ñaar yëpp ndax wax naa ne sharia xaqiqa mi ngi nëbbu ci gannaaw xaqiqa waaw xaqiqa mi ngi nëbbu ci gannaaw sharia boo yëg bala ngaa gis xaqiqa da ngay yëkkati sharia waaw da ngay dox sharia ba teg ko fee ci wet ga xaqiqa doo nga mën a jàll si ñoom ñaar ñooy ànd mënuñoo tax kon hada kalaam Cheikh Abdul Khadir Jilaani wa qaala aydan Cheikh Abdul Khadir Jilaani hada ne tarku al-ibaadaati al-mafruuda zandaqa wa irtikaabu al-mahduuraati ma'siya wa laa tasqutu al-faraa'idu ala ahadin fi xaalin min al-ahwaal yi yàlla farataal muy sharia moom mënta teggi ko ci yow mukk fokk da nga koy def bu ko defee nag dootu yóodu li ñuy xaqiqa doo ko cee def kon xaqiqa yombut lu jafe-jafe la waaw ndax da ngay peeg sharia ba noppi doo ko cee teg kon nee na képp koo xam ne da ngaa jàpp ne faraid yi ak ibaadaat yi mën nga koo sàggane fa ba noppi dund xaqiqa dox xaqiqa Cheikh Abdul Khadir Jilaani dina déedéet wala ngay dund xaqiqa ba noppi lu la neex def ci mooy yàlla yi yàlla tere nee na déedéet mënta nekk am keneen ku ñëwaat tontu moom itam muy Cheikh Abul Hasan Ash-Shaadili yaqul ida aarada kashfuka as-saxiihu al-kitaaba wa sunnata fa'mal bil-kitaabi wa sunnati wa da'i al-kashf wa qul li nafsika inna allaha ta'ala damina li al-ismata fi al-kitaabi wa sunna wa lam yadman li fi al-kashfi wal-ilhaam nee na lu yàlla may nga góorgóorlu ci yàlla góorgóorlu ci nawaafil xayr góorgóorlu ci xaqiqa ba yàlla subhanahu wa taala di la jox ay secret di la ngay am kashf ak yu yëpp di xam ci yàlla di la xamal dara ci secret jamono ak secret adduna nee na lu mu la xamal ci loolu ci kashf bul ci sukkandiku ba xam ca loo xam ne da nga naan dàqonte na ak sharia loo ci xam noonu mu jëlee ci kashf nga xool ko mu dàqonte ak sharia rek sànni ko fële ndax yàlla subhanahu wa taala moom sag mucc ak sag ñàkk a jóom mi ngi ko def ci nga tënku ci kitaabu sunna waaye defu ko ci kashf defu ko ci asraar yooyu mu lay won kon loolu waxi Cheikh Abul Hasan As-Saadili kon lu may bari lu yàlla lu mu la won boo ko xoolee mu dàqonteeg dara ci sunna wala mu dàqonteeg dara ci alquran karim bàyyi loolee di kashf te jàpp lay alquran wala jàpp lay sunna loolu la Abul Hasan As-Saadili wax ndaxte mën ngaa juum ci kashf te alkitaabu sunna moom mën nga cee bañ a juum ndax yàlla subhanahu wa taala moo la ñu sàmm loolu tax mu ne kullu ilmin tasbiqu ilayka fihi alxawaatir wa tamilu nafs wa tataladadu bihi farmi bihi wa xud bil kitaab wa sunna mu ne bépp xam-xam daal boo xam ne sa xalaati bopp ak sa bànneexu bakkan dala caa xaw a laal tuuti sànni ko fële te dellu ci alkitaab wa sunna Abul Yazid al-Bustami loo wax ci loolu mu ne man de li may wax mooy xaqiiqa sharia mënuñoo tàqali ko ba tax na ni àndaari sharia moom ngeen di teg di ci natt nit ki ci wàllam ci xaqiiqa bu ngeen séenee koo xam ne yàlla may na ko ba àgg ci sax muy naaw ci jaww ji wala mu feranklaayu ci jaww ji yéen ñëpp ngeen gis ko wala muy def yi wala muy def yaa nee na te ngeen bëgg a xam ba xam loolu yàllay kese la wala du yàllay kese natt leen ko ci àndaari sharia bu fekkee ne ay jëfam dëppoo naag sharia xam leen ne kooko nit yàlla la xëj yàlla bu fekkee ne li yàlla yi tere nangu cee bàyyi dara li yàlla yi digle nangu koo def xam leen ne kooko la muy def du xaqiqa waaye seytaan la loolu tax Abu Yasid Basin loolu wax nee na sama gaa yi bu ngeen gisee koo xam ne yartaxi fil hawa bu leen waru ci moom mukk naan waajaangee xool leen ko ba xam digganteem ak sharia ndigali yàlla yi nu mu ci def tere yàlla yi nu mu ci def bu ngeen ko xoolee ci ndigali yàlla yi mu nekk ne lijj xool tere yàlla yi jégiwu ca dara xam leen ne waajaangoo
waaye bu ko safaanee rek xam leen ne seytaane wala seytaane moo ko jey sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun bari na koo xam ne dara la fekk na du dara yàlla subhanahu wa taala dafa sàggan ba seytaane jël ko rek di ko def looyu mel noonu kon sharia ak xaqiqa mënuñoo ñàkk tampaloo doon benn di dox ku siiw ku ñuy wax sirri Suqutay moom itam ci nit yàlla yi moom it mu wax ne tasawuf daal dox ji mooy li am solo waaye loo ci dox ak cër boo ci mën a am warta mën a tax nga sàggane ndigali yàlla yi tasawuf daal lu am solo loo ci mën a dox ba yàlla di la ci xamloo yenn yëf yi ay xam-xami secret waaye loo ci bari ay secret bu ci dëppuwut ak alxuraan wala sunna sànni ko fële te xam ne du tasawuf wax ne lu xaraama yi bari xabaax yi bari tamit te mënoo bàyyi wala bàyyiwu di yàlla tere xamal ne ba tey loolu tamit du tasawuf loolu tax mu ne at tasawuf ismun li thalathati maani lan mu ne huwa alladi laa yutfiu nuuruhu nuuru maarifatihi nuura waraay mooy koo xam ne lu mu gën a jege yàlla lu mu gën a jege yàlla gën koo xam gën koo ragal gën a sàmmante ki ndigal waaye ba safaan ba amee rek loolu tasawuf ak lan mooy koo xam ne du wax xam-xam boo xam ne da koy wax ba noppi xool ne dàqonte na ak sunna wala mu dàqonte ak alxuraan mën na nga koo téye déedéet kon day téye ay waxam ba nga xam ne day fexe ba du ba sàmmonteeg wax yi li muy wax mu dëppoo ak alxuraan dëppoo ak sunna muy sharia waaye tamit lu may yi bari lu karaama yi bari lu xawaarix yi bari du tax mu jege yi yàlla subhanahu wa taala tere ndax jàpp ne boroom xeej kon ab xeej niwut ci loolu sori soxtu yi moo wax loolu moom itam kon dañuy gis ne kon li ngay jëf muy sharia tey yu bari jëf gi farata la ju mënta ñàkk ci yow waaye nag tasawuf mooy tax nga gën koo mën a jariñoo mooy xaqiqa mooy tax nga gën koo mën a jariñoo ndax mooy tax ne la li nga koy def na nga ko def te yàlla tax na nga fexe leneen yàq ko na nga fexe jikko yu bari yàq ko da nga fexe dangam yàq ko bañ ko yàq ko kon loolu mooy tasawuf buñ jógee ci loolu ñu fekkaat beneen nitu yàlla muy sayyidu taifa suufiya ndax la ko sëñ Tuubaa tudde moom imaamul Junayd moom gis sëñ bi di ko cité lu bare ndax tasawufam am solo gum am solo ñaareel ba it moom waxoon nañ la ni moo njëkk a théoriser ak tasawuf di ko xam léeg di ko jàng léeg di ko nangam mu ne ahlul maarifati billahi yasiluuna ila tarki alxarakat min baabi albirri wa taqwa ila allahi taala ne am na ñenn ñoo xam ne dañuy tuddoo tasawuf ak di wax ne xam nañ yàlla léeg-léeg dañuy àgg ci bàyyi yenn yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala da koo digle te da koo santaane ngi ñu war koo def ndax wane ne yi yàlla digle di ko def lu ñoom lam ci yàlla jublu am nañ ko ci am nañ taqwa am nañ birru am nañ nangam kon yooyu taxul ñu sonn imaam al-Junayd ne inna hada qawlu qawmin takallamu bi isqaati al a'mal wa hadihi indi azima mu ne ñooñu ñi koy wax mooy ñi nga xam ne jëf li yàlla jëful dañ koo bëgg a teg fee jàpp ne mën nañoo doxin woo xam ne di ko tudd xaqiiqa wala di ko tasawuf dañ leen amal njëriñ waaye déedéet loola nee na azimatun loolu lu rëy la ci man Junayd imam Junayd loolu lu rëy lu kaawteef la man de gi wala maa ngi leen di xamal ne ki nga xam ne day def yenn mooy yàlla yi di sàcc wala muy njaalo wala mu def yu mel noonu kooku sax mbiram moo ëpp solo mbirum ki nga xam ne dafa bàyyi yàlla digle fële di woore ne yàgg ni ci yàlla soxloo alladi yasriq wa yazni ahsanu xaalan min alladi yaqul hada ndax kat inna al aarifina agadu al amala min allahi wa ilayhi rajau fiha nañ xam ne nit yàlla yi jëfi yi leen yàlla subhanahu wa taala digal ñu di ko def moom lañ jël necc ba mën a dellu ci yàlla ba mën a yegg ci yàlla
waaye du caagee ni weneen yoon lañ jaar te it mu ne walaw baqiyat alfu aamin lam anqus min amali bi darra te it buñ fi newoon junni atit liñ doon jëf duñ ci wàññi dara nañ doon jëfe rek la ñuy jëfe jëm ci yàlla subhanahu wa taala kon loolu waxi imaamul Junaydi la radiallahu taala anhu lépp di tegtale nag ne alxaqiqa wa tasawuf wa sharia mel ni mbir la amul lenn loo ci sàggane mën a dem te li ëpp ci li tax ñu koy wax nag mooy ahlul xaqiqa ñoom dañuy jàpp ne léegi-léeg mën ngaa sàggane yooyu muy sharia te nga mën a dem imaamul Qushayri mooy borom risaala ba moom it wax ne ashariatu zahiru alxaqiqa wal xaqiqatu batinu sharia xaqiqa sharia mënu ñoo def dàqali ko ndax sharia mooy zahiru xaqiqa boo jëlee xaqiqa bitti bi loolu mooy sharia wal xaqiqatu batinu sharia xaqiqa moom mooy biir sharia kon biir ak bitti mënu ñoo taxali ko nit ku nekk am na biir am na bitti te kenn nit ki rek la kon nee na ñoom ñaar mutalazimaan te mënuñoo taxali ko laa yatimu ahaduhuma illa bil axar benn mënu cee dem bàyyi moroom fa kullu shariatin gayru muayyadatin bilxaqiqa fa gayru maqbula wa kullu xaqiqatin gayru muqayyadatin bisharia fa xayru maxsuul amul njëriñ ko man fa man laa xaqiqata lahu laa shariata lah wa man laa shariata lahu laa xaqiqata lah loolu la wax kon ñoom ñaar mënuñoo taxali ko fa man arafa alxaq subhanahu wa lam yacbudu taarada lilxasarat wa lam yacrifu istihaala minhu taat waaw li la yàlla digal bu fekkee ne defoo ko pertement la lay jural li la yàlla digal nga di ko def ba noppi it defewoo ko ni nga ko war a defee ëllëg tamit du la amal njëriñ loolu la wax istihaala kon imaamul al-Qushayri moo wax loolu Cheikh Abul Ala al-Mawdudi moom itam am na lu mu wax te mel ne yëg-yëg séegul nag ci ki nga xam ne mooy sunu daj dëpp gi muy Cheikhina Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu Abul Ala al-Mawdudi di nitu yàlla moom itam wax na ci téere bi yax Mabaadil Islaam di saxal ne doomu aadama sharia xaqiqa mën nañ koo jàng ci doomu aadama bu nekk am nga zahir am nga baatin zahir mooy li kaw li ñu gis ci kaw baatin mooy li ci biir mu ne diine it noonu la mel dafa am zahir am baatin fa in xumta fala tuhmilu haala qalbika wa kayfiyatu amma tasawuf bu ko defee boo jëroon julli tey julli bitti bi moom li ñu soxla ci yow mooy jàpp nga laab nga li nga sol laab na fi ngay jullee laab na nga kàbbar indi mboolem ponk yi nga xam ne mooy ponk yi julli ba wax asalaamaaleykum foofu moom zahir si li ñuy wax dañ naan kii macha allah julli na ak jullee mat na sëkk te wér na waaye ndax xam nañ biir nga dara déedéet mutasawwif bi moom mooy ñëw ne déet yooyu moom laa war a jiital waaye bu may jiital yooyu nag sama xol ci biir julli gi dama ko war a delloo ci yàlla wóorumaa nekk di julli ba noppi sama xel ne ci sama bitig ba wala ci sama kër ga wala ci sama portable wala ci sama oto ba wala ca marché sànd ga déedéet damaa war a jéem a jël sama xel tërkiis ko taf ko ci yàlla subhanahu wa taala bu ko dee mu sax mu daan kii de kon bu fekkee def na noonu de macha allah salaatuhu saxiixa wa insha allah maqbul amma ida qaama bi hadihi alxarakat faqat walam yuraaci anniya alsaxiixa walam yuraaci qalba walam yuraaci bu boobaa nag dañ naan kii de zahir si julli na waaye batin bi nag moom des na bu boobaa du mën a am inna salata tanha an alfahshaa wal munkar kon alfahshaa wal munkar allati min ajliha awjaba allah subhanahu wa taala alsalata alayna booba day des kon jaat alsharia walam tati alxaqiqa idan la budda an takuna mutalazimatan xarfan bi xarf kon boo ko jëlee ci misaal ci julli rek moo noonu kon kooko julli na ci kaw sharia du ko mën a wax mukk ne ko julli woo macha allah julli na
julli gi mat na waaye bu dee mursahih moom la muy seet mooy ndax def na ko te yàlla tax daa bëgg ñu wax rek ne ab jullikat la ni mën a jullee ni mën a nanga moom de macha allah waxtu du ko raw ndax looloo tax wala bi muy julli teewluwut wala bu jullee ba noppi nu mu tëddati ma nga jëm fële seet bëgg a seet daal li jàmbur jël yëfi jàmbur boobaa dina mursahih bi daan déedéet kii daal buñ ko tegee ala misanil xaqiqa julleegu des na des na waaye buñ ko tegee ala misani sharia macha allah mi ngi julli adun waadax tayib kon abul ala al mawdudi moo wax ju am solo jooju kon nee na lépp mi ngi dellu ci al ixlaas ak sidqu niya wala sidqu taa kon mën nga koo jël ci julli mën nga koo jël ci leneen mën nga koo jël ci leneen mboolem ahkaam yi wala mboolem yàlla def lu mën nga koo def noonu ba mu jeex tàkk xam ne daal ahla xaqiqa sharia ñoom mënuñoo tàqalikoo mënuñoo féewaloo al imam abu hamid al ghazali moom mi nga xam ne moom la sëñ bi di wax ci masaali lu bare bare amma ida zakartu lafsu xultu fa min maani xawli naqal ida zakartu xaala bi damir fa rajiuni ila al ghazali shahir nee na boo demee ci masaali xaala joo fa gis rek xamal ne imam al ghazali laa jiw la wax kon fonkal foofu la mën a yem imam al ghazali nee na inna al xaqiqata man qaala inna alxaqiqata tuxaalifu alsharia walbatinu yuxaalifu alzahir fa huwa ila alkufri aqrab wa kullu xaqiqatin xayru muxayadatin bilsharia fa xayru maxsuula muy li imam Chazali waxoon rek nee na képp koo xam ne day wax ne xaqiqa mbir la sharia mbir la batin mbir la zahir mbir la nee na kooku xamul dara te na xam ne moom kéefër la gën a jege ci gëm ngëmam des na ba tey ndax bépp xaqiqa boo xam ne àndut ak sharia wala bépp sharia boo àndut ak xaqiqa du am njëriñ kon loolu waxi imaamul Ghazali radiallahu taala anhu kon muy wax yoo xam ne yëpp bu ci ñëw rek day mel ne day fedd li maroom mu wax ne alshariatu tad'u ila alqiyam bi amali alibada walxaqiqatu tashhadu maani aluluhiya wa tasarruf alxaq fi lkawn sharia moo lay woo ci nga jëf li yàlla digle jëf googu ci yàlla digle nag boo ko dee def di ko def ciw defiin ni ko yàlla bëggee ihsaan baag yooyu nga di ko topp nee na moo lay yóbbu ci ay secret yooyu xam nitu yàlla gi xam ngi dañu awliyaa yi ak mursa bi ñuy wax awliyaa yi loolu la ñuy wax naan wone na nangam wala waxoon na nangam te buñ ci àggee noonu lay amee nee na yooyu bu ko yàlla dee feeñal ci nit ki la ko waral mooy fonk gum fonk sharia te sëlëme ko xaqiqa moo ko koy may mu mën a àgg ci loolu bu ko defee lu bari ci kawnu bi dun beeg adduna beeg yëpp nga di ko gis ngeen ko ni mu demee woon ci suratu Kahf ci Muusa ak Abdullah Xudar ci yim doon def te yim def buñ ko àtteeloo sharia mu mel ne yu defuut ndeke wóote da caa xam loo xam ne ci biir loo xam ne Muusa xamu ko te loolu it taxut Muusa jóg waaye xam gu Xudar xam ay yëf ci biir yooyu mu doon def gaal gaag rey nit gaag gone gaag yooyu yëpp xam gam xam secret ci biir nga xam ne yàllaa ko xamal ndax coobare yàlla la yàlla boole Muusa ak moom ngir mu xamal ko kon loola coobare yàllaa ko xamal firiwul ne loola daa war a doon sharia boo xam ne Xudar bu fi jógetee kum dajee rek rey wala ku la neexu rek nga rey déedéet ay benn lay am léegi day am ci jëf te ka ko def wala kañ ko def looy du doon sharia yoon woo xam ne da koy continuer di ko def ba tax na loolu mat a bàyyi xel la kon bu ñëwee ci cheikhina wa mawlana cheikhina Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu nga xam ne moom Masaalikul Jinaan boobu boo ci delloo lépp dana leer ci yow ci ay njàngaleem ci ab yaram aw doxinam buñ ci delloo lu tuuti rek duñ sonn kon ci yu mel nii kon xañ na yéen doon indi dañ ko doon firndeel rek ndax ñeneen buñ ko déggee xam ne ndeke woote nii la sharia xaqiqa demee te noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngalee noonu la ko Sëñ Tuubaa wax loolu la jublu waaye lii sëriñ bi wax
ak lim indi ak nim yare doy na firnde ci lépp sëriñ bi nee na alxaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin fa saara saafiyan min al aqdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar ci masaalik kal ardi yurma fawqahu kullu xabiix wala turi min batniha illa malix yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu wa kassaxaabi wa ka xatri almaai fi dilli wasaqyi bila istithnaai wa man yakun kada fa huwa suufi aw la fasoo daan ala almaaruf kiy doxee xaqiqa daal mooy ki Sëñ Tuubaa wax ni nee na day xam te du yem ca lam war a xam nag bu ñu ko waxee rek say farata rek la ci jë sëñ bi jëm xuusal gi ak géejal gi ak yu demee noonu am na ñeneen ñu ko ñoo xam ne ñoo koy fare waaye yow xamal say farata war ngaa julli xamal ni ñuy jullee ak lu koy defar loo yàq nee na boo xamee ba noppi nag nga jëfe ko ndax boo xamee ba noppi jëfewoo ko doo jariñ dara mu ne boo saxee ci loolu sax ci jëf sax ci xam ak jëfe li nga xam nee na boo yàggee yàlla day raxas sa xol raxas sa ruu ci lépp loo xam ne ay jikko yu baaxul la ak lépp loo xam ne ay tilim tilim sa ndab day daal di set te mooy xol bi bu sa xol setee ba set nag dootoo amati soxla ci lenn ak ci kenn lu dul yàlla rek lay ñor ci lépp ak fépp nee na loolu noonu ngay mel nee na loolu it muy jaamu yàlla ak sellal ko ba àgg foofu nee na du doy waaye da ngay cay boole jikko ju rafet mooy da ngay mën a muñ bangi nit ñi lay tooñ ak ñi lay fitnaal ak ñi lay bunduxaatal ñépp da nga koy mën a muñ kon jikko ju rafet ñëw na nit ñi ab safaan lañ lay def waaye yow lu baax rek nga leen di woon njariñ loo yëkkati it jëme ko ci nit ñëpp te doo ci am ab xejj seen kii ku ma sopp la ku ma fan la kii bëgguma kii damaa bañ doo ko so da ngay sotti rek comme ni taw di sottee ci lépp kon ku amal njariñ nit la Mamadou Sayf waaye tamit nee na képp koo xam ne tënku nga ci nii jaamu yàlla xam di jaamu yàlla wéetal sa borom say jikko rafet ci nit ñi nee na kooku mooy suufi waaye képp koo xam ne nag meloo nii béy nga xam ne da ngay tuddoo tasawuf da ngay tuddoo xaqiqa waaye doo borom xaqiqa da ngay tuddoo suufi waaye doo suufi wa man yakun kada fa huwa suufi aw laa nag fasoo daan ala al maaruf da ngay iddia tasawuf walakin laysa tasawufan wala sa xaqiqiyan kon abiyaat yooyu doy na ci ñu gis ne boo nee ci la nga war a ne ci jaamu yàlla defal la li ñu waxoon sànq muy a taxliya bi boo jógee ci taxliya bi ñëw boo jógee ci taxliya bi tajliya bi ñëw mooy may yi la yàlla subhanahu wa taala defal kon loolu sëñ bi tënk foofu wax na ci tontu yi mu tontu woon gouverneur bi mu koy laaj lan mooy tasawuf ak lan mooy sa yoon yu demee da koo waxoon ne yoon wi daal maa ngi ko fondé ci al iman bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaan bi tasawuf al iman wal islaam wal ihsaan muy tasawuf laa ko fondé kon loolu mooy fondement yi yoonu Sëñ Tuubaa ak doxinu Sëñ Tuubaa loolu génn mooy sharia ak xaqiqa ba tey teqliku ne kon da ngay boole ñaar yëpp jël loolu tax mu ne ki bëgg a ànd ak moom mooy taalibe bi bëggoon ànd ak moom waxoon na ko ca Maxaaliqu Niiraan mais li mu war a li nga bagage yi nga war a am boo bëggee ànd ak man doon am murit mooy njëkk la jël bagage bi ñuy wax tawxiid gëm yàlla boo ca jógee jëlal bagage bi ñuy wax fiq li ngay jëf nga xam ko ngir nga mën a ànd ak moom boo ci jógee mooy jàpp sunna ak bàyyi lépp bidaa ngir nga mën a ànd ak moom boo ci jógee nag wut koo xam ne da lay teete ci yàlla muy ab sëriñ boo xam ne moo lay tegtal ci yàlla wa baadu wa baadahu in raama al wusul yaslak ala yadi mukammilin yaxfaw bi rasul koo xam ne da koy tegtal ci yoon yi ndax yoonu yàlla ginnaaw yoon yi dafa bari ay pakk bari ay yëf foog nga ànd ak koo xam ne moo la ñuy tegtal ak ku la jiitu ci barab it moo koy xam yaquuduhu bil ilmi moom it wal ibada kama yurabi bi darki aada moom lam lay yare mooy xam-xam lay jiite
ak jaamu yàlla waaye du la teg ci yoonu xaqiqa ci lu xam-xam ak jaamu yàlla mënta nekk. mboolem tamit loo baaxoon ci sa bakkan ak sa bànneex tamit mu bàyyi loolu ko nga bàyyi ko loolu mooy noonu nekk. kon loolu la wax taalibe bi nga xam ne moom la fas yéene ànd ak moom na xam li mu war a def te jëf ko te rafetal jikko yi te ànd ak koo xam ne mën na koo tegtal ci yoon yàlla. kon dafa mel ne xam naa ne desoon na usulu tasawuf cosaan yi waaye bari na ñaareel bay teggi nii ni ko sëñ bi indee bari na dénkaan bi mu dénkaane woon tamit muy sëriñ Ousmane Sankhé moomu tamit firnde yi lam ko cay wax rek mooy sharia aqiqa bu nu ñoo tàqali ko wax ko ba nettali ko imaamul Junayd loolu waxoon taalibe yi loolu ca la beneen ba ji desit wasiya bi mu def ne tënku leen ci sharia lu ngeen masa man ak lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa loolu tamit luy tegtale na sharia aqiqa mënuñoo tàqali ko te sëriñ bee ko wax sëriñ bee ko bind ci wasiya boobu wax ne ñi nga xam ne dañuy woote ne dañoo àgg wala dañoo xam wala dañoo man ba noppi tax ñuy sobental jaam yàlla mu wax ne ñooñu tamit nekkuñu ci lu am solo wa yaddaci lbaadu alwusula taarika ibadatan xatta yasira haalika ne ñooñu alku rek la ñuy def sharia aqiqa kenn mënu cee jariñu te sànni fële sharia wala nga doyadal jaamu yàlla ñooñu nee na seenu déggin moo leen war ndax istilahaat yu bari yoo xam ne tasawuf da koy wax muy al yaqin ñu jàpp ne yaqin mooy wóolu xol ba nga xam ne boo ci àggee mën ngaa bàyyi yu bari ñu ne déedéet sëriñ bi ne déedéet ni ñu déggee du ne al yaqin mooy al mawt rek te yàlla daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubud rabbaka hatta yatikal yaqin jaamul sa borom ba kero dee di ñëw waaye du yaqin boobu ne jaamul sa borom ba am yaqin ci moom déedéet nee na sëñ bi nee na loolu xataa mu wax daal ne man daal ñii laay àndal wa man tawajjaha ila arrahmani rahimi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila alcheytaani faaraqnaahu wa man tawajjaha ila allahi tabaraka wa taala maa alcheytaani arrajimi faaraqnaahu ku jëm ci yàlla kese ñor la kooku lay àndal dem koo xam ne daa jëm ci seytaane jëm na nii ma jëm nii koo xam ne daa jëm ci yàlla ba noppi rax ci seytaane jëm na nii ma jëm nii am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen rëbbu am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen rëbbu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina walana Muhammad wa sallam kon ma àgg yemale foofu rek baax kii bi jox sëñ Cheikhouna mu àggalee li ci des ci waxtaan wi xëj na ni ñu ko bëggee woon des na lu bari waaye yàlla subhanahu wa taala nangul ci barke borom barab bi borom rawda bi nga xam ne ci jiwaaram la nekk di ko waxtaane lii ñuy waxtaane te mu doon loo xam ne lu am solo la ci diine waaye lu am solo la ci barab bi ndax lu mel nii rek moom la bëggoon di ndokkeelaat sunu gan yi nga xam ne ñoo fi teew kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di sargal di leen gërëm waaye nu xasis shukra wa tarxiba wa taqdira li haulai almasriyin albi'sa al asariya alladina كانوا معنا منذ السبعينات مع شيخ المرتضى وما زالوا معنا في رحاب العلم والتربية والتعليم أهلا وسهلا ومرحبا بكم بين ذويكم وبين مدينة طوبى المحروسة التي قال فيها شيخنا أحمد الخديم وصير الجميع لأنصارا بجاهه ورضي الأمصار فأنكم حقيقة من أنصار الشيخ الخديم رضي الله تعالى عنه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وسلم تسليما سيدنا شيخنا. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Ahmad ñoo ngi rafetlu bu baax a baax waxtaan am gi solo macha allah foo ko tënk weesu na ko foo ko takk am gi solo rek weesu na ko xam naa ndax xataayu waxtu bi rek day mel ne dañ ciy jaar am ay benn poñ yoo xam ne notewu nañ ko ci day mel ne sëñ Ahmadu li mu waxoon lépp day mel ne boo ko tënkee sëriñ bu mag bi tënk na ko ci benn bayit boo xam ne day wane ne jëmmi tawxiid ak fiqh ak tasawuf mënuñoo teqale ko ci kenn nit moo tax ci tasawudu subbaan da ngay dégg mu naan la boo xoolee tawxiid mën nga koo gam-gam lekk ak ruu ci nit mu ne boo xoolee yaramu nit ki mooy nekk fiqh waaye boo xoolee jëmmi laytaay ya muy woddoo ba nga xam ne bu génnee ñëpp mën koo xool mooy nekk tasawuf kon jëmmi lépp mën na koo tënk ci benn nit muy benn bayit ka annama tawxiidu fii dal xaali ruuxun li diinillahi dil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu kon day mel ne ñett benn bayit woo tënk na lépp ci li mu bëggoon wax ci ñaareel bi muy ci sëñ Ahmad bi mu ko indee bu baax ci sharia dañuy jàpp ne mooy ni mu ko waxee sharia ay atte la ak ay règles yoo xam ne dañ ko teg waaye nag dañ ko istimbaate ci alquran ak sunna sharia noonu lay tëg ko
waaye nag niñ koy jëfandikoo ci ay atteeg ak ay règle yooyu noonu faaw mu ànd ak ay jikko ndax dañuy wax ne al iman dañ koy tënk ci ñett i'tiqaadu bil qalbi wal nutqu bil lisaani wal xamalu bil jawaarih wal amalu bil jawaarih kon mënta génn jëmmi suluk mënta génn sharia bu dee ci foofu nag mën nañoo jàpp ne ñi koy misaal dëgg mooy yonent yi ak gaa yu baax yëpp ak mbooleem jullit ñi ñoom mën nañoo bokk foofu moo tax boroom xam-xam bi wax ne imaam Malik wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa kon faaw da ngay boole xaqiqa da ngay boole sharia foofu ak xaqiqa nee na jàpp na ne képp ku ko boolewut mën nañ koo jàppe ab kàccoor bu dee li mu wax Sëñ Ahmad ci xaqiqa dafa jàpp ne xaqiqa ay teggin la ak i jikko teggin yooyu nag du sa digganteeg sa morom kese waaye day nekk sa digganteeg sa borom muy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la te foofu ña koy misaal dëgg mooy ña nga xam ne ñooy ahlul xaqiqa bu ñu ko waxee mooy dañoo jàpp ne nas wala texte boo gis wala mbind moo gis dafa am ñaari maanaa yu ci war a feeñ maanaa bu njëkk bi mooy zaahir mooy ci kaw nit ñi koy feeñal mooy waa sharia amma nag baatinu nas nag ña koy feeñal dëgg dañuy jàpp ne mooy ahlu tasawuf léegi-léeg na nga dégg ñenn ci ahlu tasawuf ñu wax ne al baatinul baatin waaye loolu lépp day gën a xóotal wax ji waaye lépp solo mooy zaahir ak baatin moo tam zaahir bi ahlu sharia ñoo koy leeral ba mu leer nañ waaye baatin bi nag ahlul xaqiqa ñoo koy leer te ñoom ñaar kenn mënu cee teqalikoo ñoom ñaar ci kaw loolu it wax na ba tey ci lu am solo muy loo xam ne lu ba ta bàyyi xel la ci ahlul xaqiqa muy tazkiya dañuy jàpp ne tazkiya benn mission la boo xam ne nitu tasawuf wala benn ab jëf la boo xam ne nitu tasawuf dañuy taxaw ngir def ko ci seen bopp def ko seeni ñoñ moo tax ñu jàpp ne nit ki dafa am ñeenti jëf yoo xam ne faaw mu daje ci moom ngir mu mën a sellal bakkanam ba bokk ci ña yàlla subhanahu wa taala di wax ci suuratu Shams na qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha muy da ngay boole xisaab sa bopp njëkk yàlla subhanahu wa taala di la xisaab mooy xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu bu njëkk bi mooy al muxaasabatu ñaareel bi mooy boo yaree sa bopp ba noppi am na lu ñuy wax al mushahada loolu yi day gën a yaatal dem ba tey am li ñuy wax al mukashafa fa ngay mujj nag mooy al mujaawara nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di leeral baax ci jaawartu mooy bi naan jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu kon yooyu mooy at tazkiya Sëñ Ahmad yi wax na ba tey ci jëmmi wuuteeg melal mooy ni ñuy xamlee tasawuf day mel ne la daloon ay kilifaam jëmmi tasawuf bu ñu ko waxee mooy la daloon falsafa wala falasifa ya mooy philosophie la leen daloon ci ñu bañ a dëppoo ci benn xamle ne lii mooy philosophie dëgg loolu moo dal waa tasawuf xam ne nañ ko as sifa ñi doon ko as sufa lu ne tudde nañ leen ko waaye lépp solo mooy ñi nga xam ne ñooy jàpp ne lu sell la gën a sell yàlla moo ko yàlla moo ko jagoo ndax dañoo bàyyi woon xel benn baat boo xam ne yàlla da ko waxoon mooy ba mu waxee ne in huwa illa abdun an'amna alayhi kon loolu yàlla rek moo ko sañ moo sañ a jël koo xam ne ñëpp dañ koy teg ca kaw mu ne kii mënta doon ku dul sama jaam kon lu mat a bàyyi xel la waaye dañoo jàppoon ne dañoo xamoon ne yàlla rek moo yàlloo ak njaamu gi am jariñ ñàkk gi jaamu am lor te moom rek moo sañ a taxaw wax ne wa ma muhammadun illa rasulun kon muhammad mënta doon keneen ku dul ab yonent kon yàlla mi wax loolu kon ñoom loolu lañ jàppoon ne kooku lañ war topp Sëñ Ahmad dox na ba tey ni jëmmi tasawuf bi ñu ko xaree mooy taa gi ak saat gi ak waaw gi ak faa gi day mel ni loolu lépp da nga koy tënk ci li ñuy wax ne al maqamatul yaqin maqamatul yaqin nga xam ne nitu tasawuf jàpp nañ ne li gën a sell ci moom li gën a jag ci moom mooy maqamatul yaqin yooyu mooy xawfun rajaun wa sukrun tawbatun zuhdun tawakkulun wa ridaau wal mahabba mooy ragal yàlla bu baax ci lu feeñ ak lu nëbb yaakaar yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb boo amee boo ñàkkee sant yàlla bu baax bu la xañee bu la mayee ak ngay muñ boo amee kàttan ak boo néewee kàttan ngay tuub nag njëkk ngay jëf ba noppi nga dëddu àdduna dañuy wax dëddu àdduna mooy alayhi salaatu wasalaam am na ko masalaaj ne ko tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee yàlla dana ma bëgg nit ñi bëgg ma waaye lam ko tontu ne ko ishhad fi dunya yuhibbuka allah washhad fi ma inda annaas yuhibbuka annaas kon zuhdu dañ naan da ngay dëddu àdduna waaye bul bàyyi ba àdduna dëddu la nga jàpp ne dëddu la kon da ngay bàyyi bu la àdduna dëgmalee nga dëddu ko kon lu am solo la kon tawakkul mooy da ngay wakkilu ci yàlla mooy da ngay def la nga war a def lépp borom daal di xaar yàlla waaye am naa ak tawakkulu nag loolu dañ koy tere moom mooy da ngay toog yàccaaral borom daal ne saa su yàlla ñëwee saa su yàlla war a ñëw dana ñëw yàlla du ma sa ñëw kon da ngay def la nga war a def lépp daal di xaar yàlla
ridaun mooy lu yàlla def nga d'accord ci lu yàlla def mu neex la ba noppi nag ak mahabba gi nga xam ne moom la Sëñ Ahmadu mujjoon ca tasawuf ca faaga muy alfanaaw mooy sa lépp da nga koy jeexal ci yàlla muy lu am solo loo xam ñaareel bi ci desit mooy wax na ne tasawuf wax nañu ne fardu ayn la ndax dafa boole ñetti yëf muy at taxalli wa taxalli wa tajalli dañuy wax dañ koy misaal ci benn ndab rek ndab li da nga koy raxas ba mu set mooy taxalli nga duy ko ba mu fees mooy at taxalli nga ki ko war a yanu nga jël ko ab téeñ bu mu ko nga tegal ko ab téeñ bu mu ko mën a yanoo loolu mooy at tajalli kon ñetti yëf yooyu mënu cee ñàkk moo tax ñu ne fardu ayn la ci ku mën a loolu bi ci desit mu wax na ne jëmmi tudd na ko da ko tudd rek jàll muy al ilmu ladunni dañuy wax ne nitu jëmmi xaqiqa ak sharia rek buñ taxawoon ci baat bi mën na cee doy muy jëmmi Muusa ak Xudar yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ci suratul kahfi na fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman man maa ko xamal xam-xam imaamu Suyuti dafa waxoon ne man amila bima alima warithahu llahu ilma ma lam yaalam képp koo xam ne jox naa la xam-xam yàlla moo ko wax ni képp koo xam ne yàlla jox na la xam-xam nga jëfe xam-xam ba na nga ko war a jëfee yàlla na la jox xam-xam boo xam doo ko mas a jàngee fenn xam-xam boobee moom la jox Xudar te jox ko Muusa ndax Muusa dafa wax mu Xudar ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta dañoo wax ne yéen borom xam-xam yi dañuy jàpp ne min googu day nekk li tabaid mooy da ngay jël as tuut dana Muusa dafa Xudar ne ko ndax du ma la topp nga may ma tuuti ci la yàlla xamal waaye da ngay gis coono ba ko Xudar di teg ak donte Muusa ci ulul azmi la waaye Xudar moom dub yonent wal xulfu fi zahiri wal xulfu fi xudari wal fi zahirun munjali lañ wax wal xulfu fi xidri zahirun munjali ok kon Xudar wuute nañ ci ne ndax ab yonent la wala wali waaye ala kulli haal Muusa ci ulul azmi la am na loo xam ne xam na ko te Muusa xamu ko kon mooy loo xam loolu mooy ilmul ladunni kon jëfe sa xam-xam bu baax la nga jox la nga am nga jëfe ko yàlla da lay jox loo xam ne jàngu ko fenn loolu nag moom lay jox ahlul xaqiqati kon ñooñee kon mooy ñi nga xam ne ni ko suñu Ahmad wax mooy ulaika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun kon muy lu am solo loo xam ne xëy na xataa yi waxtu bi da waaye yaatal na lool macha allah di fàttali bu baax a baax di sant bu baax a baax it ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ñi koy jàllale dañ ci jiital lu mel ne Grande Mosquée TV nga xam ne ci dafa topp ci jumaa ji lépp di tasaare yi fi am yëpp di fàttaliwaat bu baax a baax it suba insha allahu rabbi Serigne Cheikhouna Bousso Mawlaay Serigne Seydou Cheikhouna Bousso Sidi Mawlaay moo war a waxtaanee maanaam rôle bi nga xam ne moom la jàkk am ci dundu jullit mooy dawrul masjidi fi xayaatil muslimin insha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu